Ibrahim alayhi salaam xale bu góor la woon moo ne de moom kese moo gis wala pare ngir jaamu benn yàlla kese. ñépp ci dëkk bi kenn bokkul ak moom diine bi ba pare baayam ci boppam moo doon chef ci tabaxkatu xërëm yi. Azar moo nekk turu baayam. am na ñu wax ni nijaayam la baay daal la ko doon woowee. baatu Azar moo ngi tekki moo ngi jóge ci baat bii wizr. tur bi moo ngi tekki kon nit kuy jël maanaam dafa tàmm di jël ay ëmb xeer matt ak ay mbir ci biir kër gi ba pare di leen jëfee ngir defar ay xërëm. loolu mooy taarixu turu waa ji. is qaala li abihi wa qawmihi maa ta'buduun. ba Ibrahim alayhi salaam waxee baayam ak nitam mu jóg taxaw ci kanamu baayam ak ci kanamu dëkk bi. lu ngeen di jaamu. maa ta'buduun. qaalu na'budu asnaaman fa nazallu lahaa aakifiin. ay xërëm lañuy jaamu te gëm leen lool ndax bu ñu amee ay xërëm sunu kanam xam nañ ni am na lu nekk sunu kanam léegi dañuy taxaw di leen jaamu tëj sunuy bët nii lañ leen di jaamoo. lii lañuy def kon ñu nekk di ko faram-fàccee seen diine bi. hal yasma'uunakum istad'uuna aw yanfa'uunakum aw yadurruun. mu laaj leen ndax danañu leen dégg bu ngeen leen di woo wala ñu di leen di njariñ mbaa ñu leen di lor. qaalu bal wajadna aabaa'una kazaalika yaf'aluun. déet ñun kat dañoo fekk rek suñuy baay daan ko def nii lañ koy defee nii la sunu maam yi daan def jox ñu tuuti cër. yow kañ ab gune rek nga. ñu daal di dal ci kawam. xam ngeen ne ci dëkk yu topp cosaan doo leen mës a wax lu bon ci lan la maam yi daan def. Ibrahim laajte moo ne de gune la kon ngir ñoom joxewul benn cër. lii nag mooy lu tax mu daal di génn ci dëkk bi. mënul woon des ak baayam mu daal di dem. amul dara lum def ak ñoom mu daal di wax afara aytum maa kuntum ta'buduun. xanaa gisu leen li ngeen di jaamu. antum wa abaa'ukumul aqdamuun. yéen ak seen maam. bu ñu nekkee seen maam nag sama yoon nekku ci. baaxul tey mësul baax kon mu saaga cosaan gi yépp. boo leen dëkkee foo xam ne cosaan la ñuy dund ngeen wax lu ñaaw ci seen maam lan moo leen di dal. dañ lay rey wala suñu àggul foofu dañ lay génnee dëkk bi dootoo bokk ak ñoom dara. dafay mel ni amatoo nationalité bi. loolu lay nirool ndax bu njëkk ba seen maam yi ñooy loi bi lu ñu wax mooy am. fa innahum aduwwul lii. léegi balaa ñuy wax Ibrahim nekk na seen noon mu ne leen ñoom ñépp sama noon lañu. seen xërëm yi ak seeni maam ngeen foog ne dañ leen di defal lu baax ñoom ñépp sama noon lañu. bëgguma ñëw bésu pénc. yàlla leeral na lii bésu pénc. nit ñi dinañu ñëw dinañ dajeek seeni maamaati maam yu leen di xaar biir safara. beneen jamono topp ci ak beneen jamono ba nga xam ne dafay fees dell. léegi sët bu gën a ndaw agsi ngir dugg ci biir tamit ñu wax laa marhaban bihim. déet xajoo leen fii amoo fi dara demal feneen. waaye mu dugg fa yéen lañ doon topp seen ndono lañ doon topp jërëjëf maam. ñu daal di leen dugal ci biir. kon waxul kese ci àdduna bi dafa nekk di wax lii dina soppeeku. mbëggeel bi ngeen am ci seen maam dina soppeeku ba su penc. kenn rek lay topp illaa rabbal alamin ku dul yàlla mi boroom àddina si boroom nit ñépp. toppatuma sama baay wala sama waa dëkk sama village sama koñ yàlla rek laa jox sama bopp. nii la gune gu ndaw gi waxee.